أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله asalaamaaleykum mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar baax di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi lool ak Serigne Cheikh Jëmm Fall ñu am mbégte nag tey ngir dellusiwaat ci gëstu yi ñu leen doon defal ci Cheikh Ibrahima Fall tey nag ñu toog ak benn mbokkum taalibe moo xam ne ku jeex tàkk la ci Serigne Touba waaye diggam ak xasida yi itam ñëpp muy Serigne Mountakha Gueye mu doon koo xam ni itam bëgg-bëggam yëpp mooy ñuy Serigne Touba àndaloon doon liggéey. waaye itam ñëpp xam digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ak cofeel gi am ci moom di ñaan yàlla Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy lépp suñu borom yàggal ko fi lool waaye moom Serigne Mountakha Gueye mi itam suñu borom doole ko fi yàggal lool mu yàgg jàng xasida yi di xasida yi Serigne Touba yi ci barkeb Serigne Fallou barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine barkeb doomu Serigne Touba yëpp kon Serigne Mountakha Gueye la ñuy seqal tey jotaay bi ci Cheikh Ibrahima Fall mbokki taalibe yi képp koy dégg wala képp ku déglu band bi nga ñaanal nu yàgg fi te ànd ko wér te suñu borom defal nu ay xéewal ba lépp nu yéene ci liggéeyal Serigne Touba lépp ñu am ko ci barkeb Serigne Touba kon mbokki taalibe yi ñu ànd ak Serigne Mountakha Gueye bismillah. waaw asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu fas yéene jublu ci waxtaan woo xam ne dañ ko defal Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di ci sàkku ngërëmam taw fee xam njëriñu tey ak ëllëg gën jëm ci darajay Serigne Touba kon ñu toog ak Serigne Mountakha Gueye comme ni ñu ko waxee woon léegi fas yéene waxtaan ak moom ñu fas tàmbali tey ñaan yàlla ñu yàggal ko fi lool ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine bismillah. waaw kay bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salawatuhu wa salaamuhu ala al-mabuusi bil xayri rahmatan lil alamin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الهداة الميامين ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا وقدوتنا حامي لواء الإسلام ومجدده خادم الرسول شيخ أحمد بامبا نفعنا الله ببركاته آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوغي نيو ñep di ziar ñep di fas yéene barkeelu rek ci jëmm ju tedd ju màgg jooju nga xam ni ku jëriñu ci Cheikhul Khadim moo tax nga jëriñu ci ndax moo wane yoon wa taalibe mën a jaar ak teggin ya ak ormal ga ak sellal ga ba man caa jëriñu muy Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ki wax lamp nag ñu bare xamuñu ni jëmmi Cheikhul Khadim moo ko tudde loolu itam bi ñu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol Cheikh ji taxal mattum jalambaan boobu bu taalee taal bi sëñ bi nekk ci fekku taal bi di jàng ko bind bu bëggee giim Cheikh xambaat am bis nag sëñ bi Cheikh ba taxal xaw caa guddee sëñ bi génne nag mu lëndëm mu ne waaw ana sama lamp ba fu mu ne kooku sëñ bi dagg nee na baatu lamp ci lami sëñ Tuubaa la jëkk génne waaw ne ana sama lamp ba fu mu ne ana sama lamp ba kon baatu lamp xam na sax yéen dëgg la sax ñu bari jàpp ni ci sëñ Fall la tàmbale ci jumaa ji maanaam toor bi lamp Fall boobu ñuy wax waaye fekk na Cheikhul Khadim moo dëkk ni wax baat bi muy lamp bi ma la wax moom guddee mu lëndëm naa sama lamp ba fu mu ne sama lamp ba fu mu ne kon foofu la am la waat lamp génn ci sëñ Tuubaa kooku nag nu waxtaan ci moom baax na lool waaye danaay wax ne ak Baye Fall ñu ko waxtaane ndax li murit di dafa jafe Sëñ Tuubaa bind na ni lii mooy murit lii mooy jukkoy murit lii mooy mawi murit waaye Baye Fall nag du ñu bind di ko jàng du ñu xool di ko gis
loolu ñuy làmb di ko daj loolu ñuy déglu di ko dégg xel mën taxaal ba daj ko loolu nag kon léegi li ci mën a la nga ci mën a jëriñoo ndimbalal suñu borom subhanahu wa taala rek yàlla moom mooy dimbali jaamam dimbal lu rëy xamal ne ki Cheikh dafa dara waaye ba dul loolu du mën a sotti Cheikh bi da loolu murid sax nekk ci yoon wi sax taxul nga xam ci Cheikh dafa dara waaw waxuma ñu ci des waaye yow murid bi sëpp taxul nga xam ci moom dara parce que xëy na lu ni mu jaaxale ñeneen ba ñuy wax murid yi la jëkk jaaxale noonu baa nu ko raw ndax ñoo daan laaj sëriñ bi ñu defaat lu ginnaaw du julli nangam ñu defaat ginnaaw du war nangam ñu defaat ndax julli ndax murid la nangam lu leen wax dégg na ko fi loolu nag lu mu leen jaaxale ak yéen ma aw si ma la ne dañoo daje ay mag ni ko daal ñun xam nañu ne ku baax nga ku bëgg sëriñ Tuubaa nga kon nangoo defal sëriñ bi nga kon nangoo joxe addiye nga waaye daal sa sharia moom rek moo nu jaaxal nee na mu ni leen sharia lu muy firi nee na ñu ne ko aw yoon mu ni leen xanaa aw yoon ci dëkk la jëm ñu ne ko waaw mu ne ku jóge ci dëkk bu yoon wa jëm nag loolu moom mënuñu ko tontu sharia lu muy firi ñu ne ko aw yoon lay firi nee na mu leen yoon xanaa aw yoon ci dëkk la jëm ñu ne waaw waaw mu ne waaw ku jóge ci dëkk ba yoon wa jëm nag ku jóge ci dëkk ba yoon wa jëm nag xam nga ki ñu ci dëkk ba ba dëpp dag yow miy dox teeg ko bokk leen atte kon li ngay dégg yëpp ci mbir ji la jëkkee ndax dañ mbir mu lëndëm ak Baay Faal ñëpp mënu koo xam ba ci mënu koo gis ndax fekk naa ci Mor Mbaye Cissé de la ci njaarim mbooloo mu bari di ko ziar ñuy ziar muy nuyoo ba am ku mu téye loxoom ni ko yow xanaa Baye Fall nga kooku ni ko noo xamee ne Baye Fall la ndax boobu kooku col gi niruwu ko jëmm ji niruwu ko si Mor la xanaa Baye Fall nga mu ni ko nan nga xamee ne Baye Fall la sëñ Mor ne ko man Serigne Touba daf maa jox ab longordi boo xam ne ku ma ko teg xam koo doon ak fa toll ci yàlla ni ko li mbooloo mi bëri kenn koy gis naa ci yow ñaari malaaka yi raq bi gàtt it te gisuma ko ci yow ndax Baye Fall du kaw ndax Baye Fall kenn du ko bindal dara ca laa xamee ne Baye Fall nga xanaa xamuñu loolu ñëpp na ko gis Baye Fall suñ bi lu laqoo daanaka nag du lañu mën a waxtaane sax waaw dafa mel ne sëñ Malamine Diop Dagana ak mag ñooñu sëñ Ba yoroon wax nañ ci lu bëri sëñ Mor Mbaye Cissé dégg naa ko bëggoon la lool daa xam rek Cheikh ko xam nga ko di Cheikh yi xamul li xew waaye xam nga ko amul kestu xam nga gis ay nit ndax xam gis ñaari malaka yi yàlla woon ko ñëpp de ba ci ko gis bëriwul de sëñ Mor daa bokk ca gaaña waaye man maa ngi toog mu wax li ni mbooloo mi gis na ci ñoom ñaari malaka yi ci seen mbëgg ndax ñooy nit ki def ñoo koy bind lu mu jëf ñoo koy bind waaye muy Baye Fall du am Baye Fall du ko am ndax Baye Fall kenn du ko bindal dara daan wax sëñ Mor daan wax ni murit moom koo gis mu doon ko na la wóor ni ku yàlla nar a jéggal la waaw Baye Fall nag kuñ jéggal ba noppi moo ko mën a doon nee na foo gis ab Baye Fall xamal ne dañ koo jéggal ba noppi waaw loolu sëñ Mor ko daan wax ñu bari ko min ko wax ci kàddam loolu daanaka murit moom mooy ku yàlla nar a jéggal Baye Fall nag mooy kuñ jéggal ba noppi waaw kon moo tax man la Baye Fall moom. mais waaw lu ñëw la. mais ba léegi gisaatum ñeneen mag ñoo xam ni itam xamoon nga leen ci te ñu yaroo ci keppaaru Cheikh Ibrahima Fall wala mag ñoo xam daa nga dégg yenn ci seen i waxtaan. waaw ndax du jeex sax. loolu du xëcc band bi waaye. moo tax maanaam léegi nan tàmbali rek. ndax xam nga gis nga mu benn kayit ci mu sax bind. te maa ngi bind yi waaye damaa def ne li ci sama xel rek. dana doy ci band bu njëkk bi. yàlla doog yéen lu jóge Porokhane ba ñëw moom boobaa ndax comme si Modou Lamine am na ci bind. ku mel ni sëñ Mor Ndiaye daa bàyyi moomu woykat la woon sax moom. bind na ci. ay naar bind nañ ci lu ma ñeent naar yu ma xam. bind nañ ci moom. sëriñ Ba Ndiaye sëñ xalaas waaye dinaa ko xel moom itam daal bind na ci.
waaw sëñ Moxtaar Bint Lo bind na ci ñi ma xam ñu bind ci sëñ Ahmadou Diop Paxa gis naa ci mbindam waaw gis naa ci waxtaan woo xam ne si ma leen Jóob Dagana moo ko doon waxtaan ak Cheikh Ibra waaw si Mouhamadoul Bachir gis nga téere boobu moom mu ci bind bari na lool ci Cheikh Ibra waaw bari na lool ñu ci bind damay dégg tamit ñu ne sëñ Bachir am na dafa mel ne xaw ma budul ci mbirum baax ne waaye am na beneen téere boo xam ne da ko bindoon ci Cheikh Ibrahima Fall waaw mu yeneen i kàddu yoo xamante ne da ko doon waaw daf si am yoo xam ni du doon téere waaye ay waxtaan lay doon ndax daan na wax ni man de Cheikh Ibrahima Fall laaj na ma laaj yoo xam ni defoo naa ne ku Sëriñ Tuubaa xamoo ko astaghfirullah dani Cheikh Fall laaj na ma laaj yoo xam ni ku ñu ko laajoon Sëriñ Tuubaa dimbali nga gàtt waaw defoo naa ne nit war koo xam sax ba di ko laaj waaye sëñ bi mu dimbali loolu sëñ bi daan na ko wax laaj na ma laaj yoo xam ni ku ñu ko laaj Sëriñ Tuubaa dimbali la daanga gàtt doo tontu. waaye jàpp ci yenn nit yoo xam ne ko waaw am na ci mu indi te laaj yooya moo noonu sax nit ba indi mbind yi waaye nag ba tey mën na dugg fii rek ndax dafa wax ni ndax liggéeyal sëriñ dina doy jaamu yàlla maanaam taalibe mën naa liggéeyal sëriñam rek bañ a jaamu yàlla waaw xidmatu cheikh toog na anil ibada waaw nee na loolu moom sëñ bi ko dimbali tontul ko waaw nee na mu ni ko loolu am nañu ko yàlla waaye ñu néew la am nañu ko yàlla waaye ñu néew la waaw nee loolu la ko rek wax ni ko am na waaye nag néew na lool ñu yàlla may loolu waaw waaye ñooñu ñi néew ñooñu moom sëñ bi si jiitu am na moom bu amee it xam naa moom bu néewee moom boobu moom daal moo ci jiitu xam naa ni waaw bëree moo njëkk waaw moo jiitu waaw ndax xam nga ñett moom yàlla moom moo ni jaamu leen ma yonent bi salama moo ni roy leen ma Serigne Touba moo ñu liggéeyal leen ma waaw ñett ñi ku ci ne lii nga wax waaw liggéeyal Serigne Touba nag li tax mu ndax xam nga boo seetee li tax Cheikh Ibra naq dee waxtaane gis nga bu xoolee ci saayir si moo ko Serigne Touba dañu mel ni ñaari jëmm tey benn jëmm gis nga boo seetee Serigne Touba ni yàlla dafay niru ñaar fay kenn yooyu diggante yu naqatee lijjanti Sëñ Muntaxa dafa wax yoo xam ni ñu bari dégguñu ko dafa wax ni nan jaamu yàlla liggéeyal ko Serigne Touba nan liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla da nga wax bi xanaa kon kenn ki rek la nan jaamu yàlla liggéeyal ko Serigne Touba nanu liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla dara mënu koo xaaj kon waaw loolu moo tax na man la Cheikh Ibra ak sëñ bi loolu moo ci doy waar ndax dañuy ci saa si dañuy nuyu ñaar te kenn rek te loolu nag neex sa lijjanti. waaw waaye ci lenn loo xam ni ci ne teewlu nga ko bokk na ci loo teewlu. ci sa xel ci loo xam ne mag ñi ku ci mel ne sëñ Basiiru moom wala njabootu Serigne Touba gi. indi nañ ko ci Cheikh Ibrahima Fall. di bare la du jeex moo tax ma la delloo sax ma jël téere. waaw loolu ba yaay du jeex ñi ciy def seede kenn ndax li ma la wax sànq suñu mbokk buuso kenn jiitu ko ci dafa ci xasida te suñu mbokk buuso xam nga ni fa la baax yam fa la séré ayam ak ragal yàlla ku dem ba yàgg ci gis góor gu jox jigéen loxo rek mu dee ko juróom ñu tefan waaw te da ko séen rek góor gu jox jigéen loxo dee na ko juróom ñu tefan moom suñu mbokk buuso te ko toll foofu ci ragal yàlla di wax ni man de dama daan dégg bakkaar waaye tey di gis naa bakkaar dama daan dégg bakkaar waaye tey di gis naa bakkaar te da ko séen rek góor gu jox jigéen loxo xam nga kon yooyu toll waaye sere na waaw te moom nga xam ne du faat waxtu mooy taggal ki dul julli waxtu kon nga xam ne ñooñu xam ne di xew lu leen wax ne moom Sëñ Fallu mii doy na ndax Sëñ Fallu ambatuwut xam nga jumaa ji Sëriñ Tuubaa wax ne nii lay taxaw ëllëg ci aljanna waaw ñuy soor ba ca gën a rëy kañ ko tuddee du julli te ki ko tuddee xam ne lay xew de Sëñ Fallu moom ko def lambatuwut de waaw loolu la bëgg naa nit ñi xam ko xam na li def de xam nga jul mel ne si comme li nga doon àggale li nga doon wax Sëñ Fallu te li ma wax ni xam nga julli ci sharia
bokkul ak julli ci xaqiqa que sharia ñoom mën ngay julli di xool araam mën nga sàcc ci biir julli gi mën nga xaar leneen te teew ñoom julli gi mën naa baax sa xaqiqa nag moom sa xel bu xaatee dara lu bokk ci julli gi rek pour ñoom julli gi yàqu na waaw kon julli ci sharia ak xaqiqa dafa bokkut nga Cheikh la bokk na ci mbiram 1916 loolu sëñ Mbàkke Juuf ko nettali Mbàkke Juuf ci mag ñi la ci kër ne ko waaw ne sëriñ bi am ñu ñëw ci moom ni ko Ibra Fall mii nanguwul julli te lislaam ko julli bokk ko ci nee na mu ni ko da ngaa jullee gu ma ni kaa jullee gu ma de ni ma kon dima ànd ci mbooloo bi ngeen julli wax ne julli ci saar la woon daana wax sax wax na sax tur imaam ba waaye xam nga léeg-léeg tur di xaw a diis waaye bu mu juggee ci julli ga ba am ci ñaari rakka ñu gis ko moom mu génn dem moom Cheikh Ibra bàyyi julli ga waaw bi ñu noppee nag ni ko yow lu tax nga war a roy imaam bi ci ñeenti rakka mu am ñaar nga bàyyi mu ne julli dafa diis waxtu wàllu xam ne wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah yaa ko wax yaa woo yàlla seede ba yenteel Muhammad seede yàlla te yente sax doon teewal soo gis julli gi nag sa xel mi bu xaateel dara ci yitte àdduna yàlla génn yente sax doon génn kon julli nag sa juute ko sefe nekk te imaam bi yoon jiiti ci tollo ñaar rakka la xaat am xara mu réeroon ndax xam ne damay feeñ di feeñ ci laa xam ne julli gi yàqu na mbay la ma leen seen julli kon xam ki xam xëy nit xaat sim xelam kooku itam sëñ bi beneen bokk ci ñaar des ko boole ci yooyu bes ko waaw nga moom mbooleem ñi xam man fekk naa si Abdul Qudus ci Daaru Mooti ñuy waxtaan ci Cheikh Ibrahima ma ko ciy laaj mu ne ma man de fekk naa ci Daaru Mooti gi loolu wax fekk naa la wax ne fekk naa Daaru Mooti gi Cheikh Rafal ñëw fi nee na bakk nag yëpp daw ci maam Thierno di ko Cheikh Rafal kat mooy agsi te xamul bunt bu muy jaar nee na maam Thierno ni leen yéen xamul leen si kooku du jaar ci bunt du jaar ci bunt sàkk yëpp dañuy tëdd ci suuf nee na kër gi li muy lii di ngeen tëral sàkket ci suuf benn sàkk taagul bu leen su ñëwee ba leen nga yëkkati moom samay sàkket nee na nii fekk nii daal moo di maam Thierno wax lii waaw baax waaw kon xam naa yeggale waaw ci borom Daaru Muxti waaw xam nga kon kooku xam na ko wallaay trop sax non te nee dafa ma fekk naa la waaw seen xus ba ko wax waaw moo tax ma wax ñi xam ñoo xam sëñ Abdou Karim Touré moom la sëñ Tuubaa wax ni su Jibril laaj ñu ci man ngelaw Abdou Karim Touré la yor ne moo dëkkoon fii waaw ma nee dafa am bis sëñ bi woo ma ni ma Abdou Karim kaa ma waxtaan waxal la ci Ibra Fall naan wax ni waxtaan wa yàgg na lool sëñ bi wax waaye fa mu jeexe daal ñee jël na baaraamu sànnikaayam bi teg ko ci bëtu ndeyjoor ñoo Abdou Karim Touré maa ngi lay xamal ni lépp loo mën di gis teere ko ci nopp ànd ni ma ak lépp loo mën di dégg Ibra Fall raw na Ibra Fall raw na Ibra Fall raw na ni fii waxtaan wa jeexe waaw loolu la si Mouhamed Bachir ne dafa am bis de laanu ma ñëw ci sëriñ bi mais mu ne ma man de biig dama demoon jëm ci suñu borom ci pay Ibra Fall topp ma ba ca pay ba nee na suñu borom ne ma waxal Ibra Fall moomu ne ko kuréel julli bi ñëw fii wax ko loolu ne ko kuréel julli bi ñëw fii ñoo ma ne ko sa borom ne fii kuréel julli bi fi ñëw te nee na mu ne ma nee ko loolu lan def ba dëkk fii du ko bàyyi ci lay wéy nee na ma ne ko non de nee na li ma def ba dëkk fii du ko bàyyi ci lay wéy nee na mu ne ma kon loolu nee ko defal nañu ko mu julli ma kooram waaw lii sëñ bi si ko def sëñ taakunte waaw xam ko loolu rëy na lool waaw xam nga ku baax ki wolof moo yàq wax doo dégg léeg-léeg ku wax ba naan yàlla waxul kenn dara waaw dëgg nee na waxuma dara waaw am na ñu wax dara waaw xam nga dama koy dégg déedéet waaw loolu nag dëgg sëñ bi mën nga ni yàlla waxuma dara waaye am na ñu wax dara ñu wax dara Cheikh Ibra
benn dégg nga sëñ Moussa Ka sax. waaw mosay xibaar ak jébbaroom. wax na yàlla mi ko moom. waaw moo ko ne. Bamba moo la moom rajo bi si pexe. waaw ndigal la ci yàlla. waaw kon waaw yàllaa ne ma nangam kon commande koy wax dëgg yàlla gannaaw yow waxal dara bàyyi la ki mu waxal rek. bàyyi ki mu waxal waaw. xam nga dinaa wax ne Baye Fall bu fekkoon suñ bi dafa ñëw ba dem mu am gannaawam kon sa wax ñu mën cee wax waaye fikir bi suñ bi la amee. wallaay moom li ñuy fa la ko fekk fa la ko bàyyi kon Serigne Touba xel du nangu ku ragal nguuru français gépp seen i gànnaay di ragal benn jëmb bu mu laq yàlla nga bàyyi ko ci mënta nekk. yaakaar naa ko. déedéet man mii wax ak yow suma sëriñ bi nga jàngal ci gànnaar maanaam maamam moo nekkoon ak Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor gu jëkk ga ñu ko Mouhamed Abdourahmane wala Doy Min ànd ak sëñ bi di mën alxuraan lool di ko bindal sëñ bi di ko jàngal sëñ bi di ko jàngaloo di ko bindaloo ba ñu am ba mu am juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar sëñ bi nag ni ko ñëwal dellu gànnaar ndax mage nga ban daja aljanna noonu la ko waxee de ñëwal dellu gànnaar ndax mag nga ban daja aljanna waaw mu dellu gànnaar toog bu toogee ab diir ñu ne am ku ni ko Serigne Touba de am na taari boo xam ne bii du julli du woor mu ñu daal moom loolu mu ne koy dégg ci nappam bi wax nga di ko gëm ci xelam ñu ne ko am na de mu ñu sëñ taal yi nga xam loolu mënta nekk ñu ne ko am na nag mu ne kon nag léegi danaa delluwaat foofa balaa ku weer loolu waaye loolu daal mënu ma ko toogaale. nga xam ne li muy màggat dafa dellusiwaat ba njëriñam ngir laaj sëriñ bi loolu. waaw waaye bi mu dikkee laaj bi da koo jaay na leen. dafa ne sëriñ bi. dama doon laaj ndax Cheikh na Fati bii Cheikh bi la Fati bii sa taalibe la. sëñ bi ne ko sama taalibe la kay. dañu ko wax Cheikh Anta nag sëñ bi ne ko sama taalibe la. bu ñu ko mën bi nag sëñ bi ne ko sama taalibe la te yooyu yëpp daal ko jóg. boobu mooy mu koy limal ba ma ni ko waaw lu bi faal bi ñuy sa taalibe la te du julli lu faal bi ñuy du julli ndax sa taalibe la sëñ bi ne ko wul Doy Min mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax mën nga ndox mooy ndax mën ngaa fii waaw mu ne ko ndax mën nga ndox mu ne ko dee mu ne kon dëppal bala ngaa lab fii la waxtaan wa yam mu ñibbi gànnaar toog kon am na lu ne foofu Cheikh Ibra du yu ñuy wax. ndax. ni mu miine woon noonu te bëggoon ko lool. waaw da ci am tawfeex rek. xam nga daf ci am tawfeex ndax sëñ Bachir yàlla dafa dogal ci dafa bari tawfeex ak sëñ Tuubaa waaye tawfeexam dafa mos a doog sëñ bi lu ñu fa la ko fekk. waaw te yàlla it may ko tawfeex ci Cheikh Ibra daa waxtaan ak moom sëñ bi itam di ko ci nattali lu bari. waaw moom itam mu daan jóg di ko fekki loolu nag li mu ci mën a xam war naa mën a bëri waaw la mu ci bind ci téeram moom xam nga sëñ bi si moom dafa wax ni xam nga da nga gis ñu yéem sëñ Tuubaa di yéem lu ne waaye moom sëñ bi dafa wax ne wala si biir Cheikh aajo Ibrahima Fall amul lu gën a yéeme lu doon lu ëpp kéemtaan ci Cheikh Fall bi waaw moom noonu la wax ci téeram noonu la ko bindee amul lu gën a kéemtaan gu ëpp Cheikh Fall amul waaw ndax. néew diir bu néew la ànd ak sëñ Tuubaa saak cadda yi woon ak yi mu jëwoon Kajoor ak Bawol ak Saalum ak ñëpp ñu jël jébbalu ci moom waaw maanaam sëñ bi si boobu moom Cheikh Fall la yéem lool waaw. wallaay moo ñu ko topp woon Kajoor ak Gànjoor yi. waaw buur yëpp mbaaxaan mi gis nga boo nee ba daal xulus gi fa mu doon jam xeejam ci gàllu sëriñ bi. ba léegi ma nga fa. te Cheikh Fall la ci fekk ndax yooyu ba xaaju. gis nga la si Moussa wax yaa nu ma ko waxeeti. mbaaxaan ca xaboor. yaa tax mu xol bu dut. yaa tax mu sànni yetu buur. waaw laaj joxe xam nañu buur yooyu waaw kon xam nga ni. kon xam nga ni moo tax si biir ni képp daan kay muy Cheikh Fall. waaw moom si Fall yi moom. loolu Sëñ Muntaxa mi am na yàlla dimbali na ko ci loolu nag. waaw mooy Sëñ Bachir ndax Sëñ Muntaxa moom yàlla ko yàlla dogal fi mu ne tuuti na ko ñaari doom. waaw waaye loolu sax dama def ni Sëñ Bachir la ci boppam rek dafa ne si Moussa itam tuuti na ko doom. waaw si Moussa ba njëkk a tuddee si Muntaxa tuuti na ko ñaar te itam digal ay njabootam fii njabootam yëpp tudd nañu Cheikh Fall doom. waaw kon
loolu moom moo tax la seen tawfeex la ci Cheikh Ibra Fall ko suñu Bichri gépp noonu la waaw ñoom tawfeex ci Cheikh Ibra Fall rek kooku suñu Bichri la tàmbalee waaw ndax moom suñu Bichri bu dee xam-xam rek fa la xam-xam yem. waaw kon moo tax man danaay wax ni doy na ci rek Cheikh Ibra sëñ Fallu suñu Bichri ndax ñaar doomi suñ Tuubaa yii xam nañu ne xew. xam nañu ne xew te Cheikh Ibra itam bokk la gaa yi ndax fu ñu gëlëme moo leen di gindi. keroog ba xew ba xewee suñu war a ñëw Touba njaaxle bari na lool gëlëm te bari na lool mooy si muy Moussa mii mooy suñ Tuubaa booba kenn nanguwu ko. wala yi di bàyyi mag ña ko jàngaloon waaw kenn nanguwul lool waaye booba moom teel na xam li xew. ah gis nga la si Moussa wax ba tey mu laaj mooy ci Moustapha li nga ko béyit ba. nga xam ne yor na Moustapha ndax ñëpp dem moom mu def. kooku te boobu ñëpp a ngi fi. déedéet da nga xam li xew. Cheikh Fall moo xam li xew waaye boobu ñëpp gëlëm nañu. waaw mag ñëpp dem noonu ko si Moussa waxee laa mag ñëpp dem moom mu def. waaw. waaw kooku nag sëñ bi daf ko waxoon ni ko. bu ñëpp demee itam ci ma ànd ak yow li nga bëgg da nga ko am. waaw loolu si Moussa que bu ñëpp demee bu kenn dikkul tam te ma ànd ak yow li nga bëgg da nga ko am. waaw wa qiila rabbu rajulin ka alfi wa rabbu alfin qiimatan ko fi benn jëmm daan taxawee junne jëm waaw. moom Cheikh Ibra. waaw loolu ba ma xam ne ko wax waaw man Cheikh Fall ci la bokk waaye da ngeen daa gis benn jëmm taxawee junne jëm waaw ñooñu nag nga dugg Cheikh Ibra boo gisee mu ne bu ñëwul bu kenn ñëwul itam li nga bëgg da nga ko am kon li ma wax mooy fi loolu ko firndeel waaw taxawaayu junne jëm waaw te loolu ma am waaw koo ñëwee fa nga ko fekk waaye moom nee leen kii si wàllu Moussa suñu Tuubaa kon ak tërbiyaam ak yooyu moom taxut amul dégg ci lenn lu la ci. kay sëñ Bichri mu ngi ci ba tërbiya bi ni ci lu bëri ndax xam nga moom bi mu jëkkee jóg. yow sax xam nga ko wala am nga ko ci bànn xëy na. gis nga fa mu jëkk jaar. ci mag ñi dégg naa ci ñenn ci ay mag sax ñaare yu ci faral di nekk di ñenn. waaw day waxtaankat yi muy wax naan bi muy ñëw ci moom ak Mbàkke Kajoor bu mu koy fekk xeet yu mel noonu. waaw loolu mooy jaay daar ba moo jógee di ko wut fa mu jaar tey ba Dakar gi yàgg na fi ndax Bamba Sylla ba fa nekkoon ndax dëkk bi ñuy wax Sylla lay kan. Sylla lay kan. nee na fa la dégg la benn téléphone ñu ko ki ngay wut mi ngi tudd si Ahmadou Bamba kaa ni ba mu jëkk jóg tudd sax xamu ko moom leen foofu la déggee tudd sax ki muy wut man ay tudd nag loo xam nee na nga xam ne tur yi siin lekkat googu la dégg tur kooka maanaam kooku ne ko ki ngay wut mi ngi tudd Ahmadou Bamba waaye loolu lépp xam nga wax naa la ne ñoom fu ñu àndee ñoom ñaar ñoo ko xam baatin nag day am saayir am xam nga damay wax ci njëlbeen ni la li tax bu Cheikh Ibra jafe lijjanti mooy dañuy nirul ci ñaar ci saayir te kenn ci baatin ndax moom dafa wax ni fa ba Sëriñ Tuubaa fekk ca pays ba loolu sax ci mbind yi la waaye ba tey mën na dugg foofu si wax la ngeen indi na ko ci mbind ñu moo ko wax mais pays ba ma fekk booba malaaka yi fi nekk yëpp mooy seen kilifa te nee na wax na ma ni ma barawaay ba àggoon na ci bu ñuy dikkoon ci àdduna ñoom malaaka yooyu kenn ku ne bu jëlee benn pepp ki suuf si dana am ñu amul ngir barawaay te ñoom ñëpp maay seen kilifa boobu waaw li yàlla bind malaaka ci gën a bëri kenn xamul seen lim nee na Sëriñ Tuubaa mi Ibra Fall nan dem àdduna liggéey ngir jaam ñu mën a mucc ëllëg tabbi aljanna mais ma bàyyi lépp topp ci gannaaw sëriñ bi daan wala wax ni Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de daan na ko wax bala mag na waaw Sëriñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de waaw te dëgg la mag la woon de waaw mag la woon de xanaa kon xam nga ni kon lii saa si rek la waaye baatin bi gis ko fi de waaw bi ñu ko laajee itam ni ko lu tax doo julli ngay man fa ma jógee julli xewu fa ñoo bokk duñ julli ñu ko foo bokk muy maa ngi bokk ci al aaluna mina malaa'ikati
foo jóge mu ne maa ngi jóge ci Malawul Ala. waaw sëñ Bamba mi dama ko gis mooy xeeti kat mindee fi te nar ñu koo xam ma dikk di ko xamal mindee fi waaye foofay laa jógee foofa la àndee kon moo tax man la fi ñu àndi du fii saa si nag mooy niru loolu waaye benn di ma ci baatin waaw benn di ma ci baatin ñi xamit te yàlla defal leen kës ñu am baatin wóor ñoom xam nañu loola ñëw na ci waadaan gi xam nga waadaan du ko seen jéeri waadaan fi ci Kajoor du wota sagase tuuti seen jéeri ci gaaña la waaw ndax tudd na Serigne Touba juróomi doom te suñ bi feeñ gan jamono juróomi doom tudd na ko Serigne Touba te fi ñu feeñ jamono yàlla di ko woon ci baatin rek mu ngi tuddee doomam tudd na Serigne Touba juróomi doom te suñ bi feeñul jamono waaw kon xam nga ci gaaña la Serigne Touba kay lu mbër feeñ ci kanamam rek waaw seen jéeri ci gaaña la seen jéeri waadaan sugu tudd na Serigne Touba juróomi doom te sëñ bi kan xam ko gis ko ganeegul jamono seen boom di ko woon mu koy tuddee waaw waaye dafa am bi see ñëw fa waaw ñoo ko mag ci meloom woowu ak doxinam woowu yor ay damsaan xam nga damsaan déedéet waaw damsaan dafa amatul léegi butéel la woon yu mag yu daan def ay 25 litres 30 litres yu amatul léegi jox damsaan waaye mag nga xam nañ ko mu yor ko nag yor yi gëleem def ci bëri def ci diw di damay leble diw gi ba tere taxaw dëkk bépp rek jël tey taxawee nag kenn gisu ko ñëwul yéen néewul ñu naan waa ji fi jaaroon ak diwam gii waaye peut-être taxaw na te xaalis moom ku mu ko téye moom ñëwul yéen néew ko xamul ci moom dara ba sëñ jëri dégg wax ja sëñ jëri ni leen xaalis Cheikh Fall ngeen di wax ñu waaw moo fi jaar mu ne la ngeen ko gis de waxut teewtu fii de teewtu yi man xam lay wax waaw yàlla na ko lebal de waaw waxut teewtu àdduna de waaw yàlla na ko lebal teewtu àlla xëy lay wax waaw déedéet xamal doonoo indiwul mbind yi waaye sëñ bi si moom bu mu ne moom la mu wax de buñu gisee bu mu jóg sëñ bi inni ma xam ne daxaw daal alaxira ma ne ko ci téeréem moom dañoo ko ñaar rek moo tax a jóg mooy yàlla ak ko alaxira wax lii la wax sëñ Tuubaa xam ne dara àddina moom nee na comme mbaaru ñox sax bëggu mu ci yaakaar bu ci àddina mbaaru ñox sax bëggu yaakaar mu ko ci àddina waaw mbaaru ñox sax yaakaar mu ko ci àddina yàlla rek moo tax a jóg ak ko alaxira kay bu mu déggee xaman fàtte naa turu kooka ñu ne may nañu ko soxna mu ni waaye Bamba ji neex na kat nekk am soxna ci la bokk waaw nga xam ñoom loolu boolewul ko sax seen liggéey ñoom waaw kon xam nga fa mu toll c'est asi gars yi toll bokk déedéet moom loolu mu wax na ko waaye moom du ñu fit nag waaw ndax booba jamono xam nga sëñ bi sax wàcce na ko ay yoon mu bañ a wàcc waaw ndax dafa dem ba garab gu mu jub garab gu ni la ashhadu an laa ilaaha illallaah su la mu ne man de mënatuma liggéey ndax ku jàmbu ci sa borom man moo ko def dara ñëw jàmbal ko sëriñ bi suñu ne ko loolu mooy yàlla wàcce na la yonent bi wàcce na la wàcce naa la waaw mu ne ko nag man yaa ma jiit fi liggéey bi te yaa ma ci man te wàcce ko kon doo wàcc suñu ne ko wàcc yàlla wàcce na la ci liggéey waaye wàccam googu maanaam jagale ci àll bi waaye liggéey bi mos ci wàcc ñu itam boobu jamono njaarim gi daa mujjoon nekk daanaka yoonu dong yi diggante ko Cheikh ak Sëñ Tuubaa nga xam ni ndab yi ñi yëg ba yoon ci ko dajewaat ñi demaat ñii di daan wéetloo rek waaw mbana gu yokk rek ñu taalaat ñu ngi utal nañu ko sees boo xam ne bi bu mag li war nga ko nii waaw booba itam cin yi amul mos xorom amul mos ndax yàpp yi ñoo déedéet bu ñu xam dee daal xam ba yaakaar war naa ñor ñu yëkkati benn ñu seet benn doogu yàpp bu ko seetlu laalee nii mun mooy mu ne ñor na waaye amul mos ndax nee na boo ko jëkkee mos sëñ bi des nga koy jox ndax yaa ko jëkk mos seetlu googu toll waay kenn yëgu nga xam ni kon moom mos a wàcc waaw mos a wàcc liggéey bi tabi googu ñetti at la waaye at bu ne fukki at la muy fanweeri at waaw at bu ne fukki at la mooy at bu ne wecc na at waaw ma fanweeri at ñetti at la tabi yow waaw at mu jëkk yi doon ko si Moussa waxee rek ngeen doon liggéey fanaan rot
xasida gi xam nga gaa yi xel ba am na ko waxee sa xasida gi moo ko jëkk waaw moo fi xewal sakar moo fi xewal saqal kar moo fi xewal saxoo sakar daa ko bay di roxi bu ñu yem dak ba wala di waa ko gi ne wal naay soq seen wati tiwal loolu liggéey di ko joxe ba wax ma laal dinaaw foo gi seen sa day def gannaaw jàng muytu lu gudd la waaw yooyu rek mel nga xam ne kon bi muy ne ci sëñ bi it mag ñi est-ce que mag ñi dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ñu noonu nañ ko lool xam ab jëfam ci yoon wi. waaw maanaam waaye jaaxal na leen. wax naa la ko sànq. jaaxal na leen ndax lim ne lañ xamut. avant ne la ñu ngi dëgg yëpp ñu koy ñooy naan du julleeg yooyu yëpp ci murid boobu mag taal bi ndax xamuñu lii daal. waaw boobu jàng lu ñu xam. bi muy ñëw ci sëñ bi fanweer ak juróom-ñeent ni koy dégg juróom-ñeent jiitu na ko waaye xam nañu sëñ bi daal borom xam-xam la buy jàngale waaye nag ñu ngi toog moom di wax ak moom sol seen i kaala sol seen i mbaxana dégg nga comme daal sëñ boobu ni ko aada xamee. ba mu dëkk kon daara ju amul daa moo ko fi indi. déedéet waaye tax ko jóg bu aw moom ba mu ñëwee moom dafa ndax am na loo xam ni. gisoo suñu Saliou mii di wax ni ci sortu Yaasin. boo jaa rajulun min aqsal madinati yas'a ñu naan sama yitte googu benn waaye bu jógee fële nee na moo Cheikh Rafal. waaw kay. Cheikh moom moo ñëwee ndax am na loo xam ne nit ki yoon ci sa salam mënu ko waxal boppam Moussa mënu ko waxal boppam waaye suñ bi itam mënu ko waxal boppam dégg nga Cheikh moom moo ñëw ni leen kii du ku ñuy toogal. du ku ñuy bokkal lekk du ku ñuy wax si du ku ñu ko sal yooyu yëpp boo ko fi jëlee waaw nangootu ko sol ndax ne fi kanam nangootu ko toogam tàllal say tànk nangootu ko jóg ci sa kaddu nangootu ko di te raamoo nangootu ko yooyu teggin yooyu yëpp moo ko fi indi moo tax sëñ bi si dafa ni bi nga xam ne bu ñëwee moom mu nekkee ci Taïba Daxaar gi te def listixaar ndax yàgg na fa te xam ne ni ko tax jóg du kii dafa tudd listixaar mu defee listixaar ci ëllëg sa mu ngi suñu waxtaan Touré waaw moom Bamba Sylla moom fa ne bu ko laajee ay laaji baat yi mais damay gis muy soxol téere yi muy nag ki may seet moom du seeti téere dégg nga loolu moo tax ma di saxaar ba ëllëg sa suñu waxtaan Touré jaar fa mu ànd ak moom nag ba ci mbàkk fekk fa sëñ Adama gi nga xam ne foofu la tàggoog nag kii nag ànd ak ñoom nag yéen daal ki may jëm bu ngi itam am ngeen bokk ci moom wala si waaye ba suñu Adama egg itam bàyyi ko fi bërëb loolu am na yaa ngi ko dégg nga sax ndax suñu bisi moom noonu la ko bindi ki téeréem ko bàyyi fi bërëb ba nag ñu am ne fi ñeent fukki fan ñii ne ëpp na ko ba maanaam bi mu ñëwee ba ko suñu bi laajee ne ko ndax àndoo kenn bi mu ko waxee fàtte daa ngi ne ko enquête waaye kooku dafa mel ni ku ñu tuuti daal ku ñu teewul lool ndax boo xam nga mel weeg waaw mu ne ko demal nga indi ko demal nga ànd ak moom ñëw bi mu ñëwee ba mu di suñu rek dafa la di raam moom fekk na ñoom xamuñu woon loolu waaw daa raam na nga dul taxaw di raam ñu suñ bi bu mu egsee itam maanaam toog nañu xoolante ab diir foofu it dañuy waxantee waaw nga xam ni bu ñu waxantee ba noppi nee na sëñ bi jël na kaamil alxuraan jox ko mu delloo ko ne ko lañ dégg woon du lii xanaa kon ba tey li ma la waxoon sax ne la fu ñu gisee fii waaw mu ne ko lañ dégg woon du lii fu ñu jigee loola mais jël na risaale benn téere fekk la ne ko dama nga jàng mu ne ko luñ dégg woon du lii dégg nga ba mu jël joxañ ko jumtaayu liggéey mu ne ko waaw koy mu suñu aadama nga yóbbu ko ci barab ba nag ñii ne taatu garab la ñu ne aw xur la bu ko wutee am na ci waaye daal yëpp barab boobu daal am na fa ñeent fukki fan ñenn ñi ñeent fukki yi teg na bëgg si Tabaski ga nag te sëñ bi wax suñu aadama ne kookee nga yóbbu woon foo demal nga ànd ko ngeen ñëw suñu aadama wooyee nag ni ko wuyu sëriñ bi mu jël buubu yeew ko ci baatam ni bàyyi ko muy nanga ñëwee nag nuyoo ko sëriñ bi bàyyi bu ko ci loxo suñu ne ko lii nag mu ne ko du tey Tabaski la man xarum Tabaski la waaw Tabaski nag borom neexee may bu neexee ba ren loolu ci doon nangu naa foofu nag sëñ bi dana ma ne man de kii tegginam yii man de tegginam yii jaaxal ma ne lii mosuma gis nag waaw foofu nag fa la ñu waxantee mu ne ko nag man suñu ma egg ci rek moo tax jóg ki ma tax jóg nag su ma bàmmeelam képp it day bëgg ci moom danaa ko am nga xool ko suñu wax ne nga ayo day noonu mbir man bu ñëwee fokk yonent bi fekk mu fi sax lu mu wax waaye su ma leeree ne asamaan si mos a koo tiim rek day bëgg ci moom danaa ko am boobu nag la daal loo xamante ba tàmbalee mu xamal ko ni ko man yàlla rek mu toll ak kër gu àllaxira nga xamal ko ni ko fii bëgg naa fi am loo xam ne kenn amu ko fi kenn du ko fi am
si ñu ne ko boo fi am defee kon deful am fa kon amul mu ne ko loo mu fi amul yaa ma ko yéen si ñu ne ko loo foog ne ak fa sakkuwul ñu kon baax na ba fa liggéey bi tawee léegi nag mu ngi ci tabi yëpp dugg àll bi. waaw kon xam naa ñu yeggale léegi su ko defee itam bëgg naa itam foofu su fekkente ne bi xaw nga ci am na loo ci jàpp ci yenn ci naari gànnaar yi loo xam ne waxoon nañ ko ci Cheikh Ibrahima Fall. loo ci mas a jàpp rek. waaw comme noonu nga indee. kooku nga xam ne maam moo la daan jàngal. waaw ci loolu moo jot a xam ci Cheikh Ibrahima. dafa mel ne naar yi te am na ñoo xam bëgg nañ ko lool sax. ndax man dem naa Mourtani. ànd naa fa ak soxna Maam Isa Mbacke mi mu sëñ Mourou Fati xarit. ak lu café. waaye buñ demee àgguñ sax ci biir waaye am na ñu fa jot a gis. ñoo xam ne ni daal nañ leen dafa mel ne am nañ tolluwaay daal. Cheikh ndax ku ñu wax sëñ Sayer Fall sax. nekk stigmatique. foofu moom jot nañ faa dem waaye nag waxtaanee ñu daal dafa mel ne am nañ cofeel daal ci Cheikh Ibrahima Fall. waaw Cheikh Ibrahima moom. li ma sax ne la ko yàlla defal tawfiix ndax dëgg la tolluwaayam ak fam ne loolu moo ump gaa yi yegguñu foofu macha allah xaaral si. xam naa kon. waaw man xam nga fu muy mën a tey. waaw xam naa ci naari gànnaar. waaw yéen a ngi laaj ci la waaw. yoo xam ni mos nga koo dégg wala ci yenn seen waxin ci mu jëm ci Baye Fall wala. waaw xam nga xam nga dëgg ndax Sëñ Tuubaa ni ci ñu amee tawfeex ñu wax ñi itam noonu lañ ci amee tawfeex dëgg la nag naar ak wolof bokkuñu ndax ñoom daañu gëm waaye nag bala ñuy gëm li ñuy gëm dañ koy xool bu baax a baax a baax ba am ci ay preuve yu leer loolu nag moo jëfi borom xam-xam ndax Cheikh Ibra ñoom seen gëm Cheikh Ibra boo gisee mën naa wax ni sax xëy na du neex a wax waaye du ma ni ñoo gën a gëm nit ñu ñuul ñi waaye ñoom li ma wax ni seen gëm nañu ko teg ndax dañuy nattu nit parce que Sëñ Tuubaa daan na wax ni juróomi at yi gànnaar moo gën a métti ci man juróom-ñaari at yi géej gi ndax ne leen nattu saayir la leen nattu baatin la gànnaar nattu baatin la leen nattu saayir la tubaab bi ñoom yow la ay ngànnaay di ko sonal di ko ñu yaakaar ni métti na ci moom yooyu ñoom mooy saay gànnaar nag ñoom bi ñu yëgee ne sëñ bi dafiy ñëw te xam nga nit ku weex ak nit ku ñuul naka jëkk dañuy am faiblesse ci ku ñuul ci ku weex nit ku ñuul léegi dafa am faiblesse ci ku weex te it wax dëgg yàlla xam-xam itam boo foofu la daan jógee ñoom ci ëpp ñoo ci jiitu na ci lislaam jiitu na ci xam-xam comme que kii nag nit ku ñuul la jëm ci ñoom ñu ne nag léegi bu ñëwee nañ ko laaj ay laaj yoo xam ne bu ko tontoo nga xam ne kon li ñu koy jiiñ doon na ko su fekkee nag am na laaj mu mënta tontu nga xam ne dafa am xam-xam comme ñun rek waaye suñ ko seen seeku yeggu fa loolu moo doxal si dégg sëñ bi waaye xam nga booba Cheikh Sidiya Ba bi ngay dégg mooy kilifa gànnaar xam-xam bi mate na ko borom wilaaye la may gu rëy la am ci yàlla bokk ci bëri déebaan kilifa gu mag daal ci fànn yëpp. tubaab yi it boobu moom lu ñu jël seen maanaam moom lu ñu dénk sëñ bi ci saay ñu ko booleel. waaw Cheikh Sidiya moom xam ne day xaw ñu fi yàlla. moom bi ñu koy xeeloo itam nee sax dafa jege biir Maymoun ci gànnaar ñëw ndar ngir teewal sëriñ bi foofu waaye moom yàkkat bi sëriñ bi agsi nga xam ne mu jóge naal kër bi suñu ñëwee gën jógee ba Maymoun bi fa sëriñ bi agsee sëriñ bi dafa wax na ni su fekkoon kuy xool wàllu teraanga maanaam bernde kon day wax ne sax ñu weex ñi maanaam naar yi ñoo ëpp bernde ñu ñuul ñi ndax keroog bu ñu ñëwee gànnaar foofu ñu wax biir Maymoun lépp bépp yàpp bu dagan na lekk sa si yar yi na ci lu kenn xamul yàpp boo xam ne dagan na lekk rek même yéen ñi sax ay rëbbkat ñu rëbb picc yi ci àll bi maanaam yàpp bu dagan lekk daal. Cheikh Sidi indi keroog. ngir teeru sëñ bi xam nga sëñ Tuubaa itam kuy delloo teraanga la. keroog gàdda ga ni mu rëy jigéen naar bu ne sëñ Tuubaa jox na la piisu may luus. nga ko code maanaam ngi delloo teraanga jooju ba gàdda ga jeex. waaw ndax teraanga xam nga teraanga koy fay. waaw nit bu ñu la teralee loolu yeewee naa teraanga déedéet da ngay ñëw itam da ngay jéem a nag delloo teraanga. waaw loolu la moo tax suñu tubaab loo ko mos a defal rek moom mosul nangu nga defal ko dara
mu toog déedéet. gis nga suñu Moussa ne soo faytuwoo di ko bindal mu faytuwoo di la dundal. soo koy béy di ko bindal mu sàkk ñëw béy di la jox. waaw kon moom si moom teraanga moom loolu teraanga it loolu mooy teraanga. bi mu ñëwee nag kon sa Sidiya béy ci mu tëral sëriñ bi war na ni ñoom yàkkamte ni mu ñëw lool. waaw waxoon na ko ni ko yow yàlla moo la jiital. yaa cheikhu ataaka taqibun wa wallaaka fi jihati si diin lay moolaaka suñu borom moo la jiital lu jiital léegi. gànnaar rek ñett bi nga fi ñëw xaj toll laa xaf din mu am laa xaf fi utal bi jàkka si mu jënd ak ñëw nga fi ngir ku tiit nga dalal xelam ku ñàkk nga jox koy xewal ko rafle nga wadd ko lii rek mooy waaw ni ko antal murabbi kama rabbal amini bi xarfan bi xarfin wa ma fi diini sharwaak yow yaa ngi yentele Muhammad yére dano képp ñun daan yare ay taalibeem ay àndandoom moo ngi tey sa àndandoo yi te diine ji nag moom sa ndend newu ci wa ma fi diini sharwaak amul benn sa ndend nekku ci diine ji yii la ko teeroo waaw booba nag naar yi maanaam booba itam koo xam daal am na cër ci gànnaar wala mooy borom xam-xam société yi invité na la Cheikh Saad bi daal la taarix waxoon ni moom ñëw na foofu gisee nag sëñ ci saayir taarix saxalu ko waaye nag déggante nañu bindante nañu itam waaw ñoom nag ndax ba suñu egsee ñi ceeg borom wilaaya dañuy wax ni maanaam bañuy déemaan ak ñuy wax idwal xaaj bi suñ bi yonent sasam génne jógee àdduna ba léegi ba gis suñ Tuubaa mos ñu dugg benn tariq ndax tariq bu ñu seetee ne gisuñ ci lu manqué bi gisee nag yoonu Sëriñ Tuubaa yi ñoom la ñu xool gisuñ ci moo sëkk ñoo tax ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa ba tax ba léegi boo nee gànnaar idwal xaaj amuñu ko ñëpp murid lañu waaw ba yéen sax am na benn tijaan ak yeneen xaadir yi waaye idwal xaaj giir gu màgg la gu rëy gu yaatu waaye ñoom ñëpp murid lañu waaw ñooñu nag dañoo bind aw kayit def ci ay laaj yu xóot ñu ngi suñ bi di xool dem ba ca dex ga ñooy yeew ko ci doj wu diis mu dig ci ko ci biir dex ga bi ñëwee nag toog sëñ bi laata ñuy wax sëñ bi wan leen kayit gi ñu bindoon te digal ko ci dex ga ak lañ ci laa deggoon ca tontu ba yee day maan bind kayit ñëw itam def say laaj taal kayit ga lakk ko bi ñëwee sëñ bi fekk kayit gi nu lakkoon fekk la ñu bindoon nag la sëñ bi tontu sëñ bi jox leen ko tànn xëy jël yàlla xafaaya bi ayil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al-akinnati waaw moo tax ñoom seen gëm ni koy ci preuve am na ci ñoom ñeent ñu ci sëriñ bi ni ko nun ay shérif lañu donc daal ni ko nun ñu baax lañu wala ko it ni ko maanaam nun taal wusuunu fi lu dul sunu addee imaam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi naan la ñu yendu ñu yendoo mu wut ab gàtt ni leen seen aña nga noonu waaye nag comme yéen léegi ngeen ñu baax ngeen bëggoon naa ngeen ma tuuti ci seen baaxaay gi ñu ni ko loolu koy yemu na noonu tawe bi reyal gàtt yi te taxal nu matt indil na ko ñu def noonu rey leen gàtt yi taxal matt mu bëri ñu jël leen ñu jël nag ñoom seen paak ñoom naar yi di seel yàpp xal bi di ko seel di teg ba lépp ñu seel ko ñu taal nag taal bu rëy jël yàpp bi ñu seeloon di ko laxas di tàmbalee fii di ko laxas ba mu kii seen loxo ñoom bu mu fëgg léegi nag ñu taal bi nag koy téye sa loxo morom ci biir taal bi toog nag di yàpp yu ñor seen loxo ci biir taal bi ba yàpp yu ñoree nag ñu rek ci seen loxo ne si bi lii la woon ci sama baaxaay gi si bi yéen baax ngeen de waaye seen baax gi dafa yaatuwul ñu ko yaatuwul mu ni déedéet ñu ko tax ngeen yaatuwul mu ni musal sa bopp li nga àndal lakk musal sa bopp li nga àndal lakk ne leen yéen dëgg la seen loxo lakkul waaye yàpp bi ñor na laaj neen ana la ngeen doon laxas yàpp bi des na ñu ni ko waaw si bi ñu leen jox leen ma ko ñu yokk suñ bi daf ko ñu defoon laxas yi loxoom ñu taal bi suñ bi jëmee loxo ci taal bi fay
mu ne lii moo tax ba ne seen baax yaatu ndax yàpp yu laal seen yaram war woon lakk foofu nag ñoom ba ñu di man ñoom moo tax ñu teel a ñëw njëbal gi Sëñ Tuubaa te boobu ñooy yaakaari gànnaar ci wilaaya ci xam-xam ci lépp waaw ñoom ñoo jëkk jox seen bopp Sëñ Tuubaa ci gànnaar ànd ak moom ndax boobu itam gis nañu leen doy waaw moo tax ma la naar ak wolof ñu ko ñun bokkul ñoom daal di gëm ay seen gëm dañu koy teg ci preuve yu wóor waaw léegi nag Cheikh Ibra moom itam daanaka mooy loolu rek ndax dañ koy nattu ci naar dafa bari muy seete buñ ko xoolee ak melo yi ak tolluwaay yi fekk na dafa li mu njëkk def mooy dafa fekk ñuy waxtaan ci ñoom ci mbirum sangu farata ni ko téere yi jàngalee rek mu tarti boobu laxas cër bi mu leen te ngeen ñëw mu dimbali leen ñu ne ko li waxtaanee li téere yi bi danañu waxtaanee de mu leen gëm naa téere yi de yooyu defuma téere yi dama leen bëgg dimbali rek mu ne kon ñu ne ko dimbali nu mu leen jigéen ji nga àndal ba sangu war la bu dee jigéen ji la lew la noo sangoo baax na su fekkee lew la noo sangoo baaxut waaw wan ne ndax bokkul bokkuñu mu ne ndax bakkaari njaaloo sangu mën na koo dindi ñu jëmi naa kon looy dégg sangu kon déedéet xam nga si bii ñuy wax dégg na ci ñoom ko wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim mu ne ko loolu doo tàggale ak seytaane de mu waxaat ko mu ne ko loolu doo tàggale ak moom ñëwal ma dimbali la ñu ko dimbali ko seytaane yi dafa toxoo ci ndigal yi dem ci tere yi boo bëgg muccoo na ngay bàyyi tere yi ñëw ci ndigal ndax loolu fekk mukk loolu rafet la si waat waaye a'uuzu billahi mina shaytaani rajim rek loolu ma ci seytaane yow ñu ne ko wax nga dëgg dégg naa mas na fekk kuy firi alxuraan ay arab du waar kenn doom alxuraan jëf lay tegtale wane nit ñi jëf ji mu gën déedéet bokkul bokkul ay arab du waar kenn déedéet gis nga Mouhamed Mahfouz wala Abdourahmane da nga dégg kooku sax da nga ko dégg ci nettali yi ndax am na dégg naa ko ci ay bande waaye ñoom lu ñu xam mën lu indi tur wa waaye noonu la tudd aleykum salaam Mouhamed Mahfouz Abdourahmane moom moo ñëwoon fii dina Cheikh Fall lu tax doo julli da nga dégg na télé boobu. waaw danaa koy dégg waaw. gànnaar la ko. waaw naar la Mouhamed Mahfouz Abdourahmane bokk ci doon xaaj waaw yéen dañu naan la naar la rek waaye nag nii la tudd Mouhamed Mahfouz Abdourahmane bokk ci doon xaaj xam nga gis nga mu ne ko aw ma yëliman moo tax. bëgg naa jur waaye amu ko ma jiite mu ne ko yow ban yëlimaan ok ban yëlimaan nga bëgg mu ne ko yëlimaan boo xam ni waxuma tir waaye xelam mas xalaat bakkaar mu bëgg yëlimaan yombul naar bi ni ko man de su ma duggee ci mbooloo mi mën naa xam ku mos am bakkaar ak ku mos a bakkaar mu ne ko dugal xool boo déggee ci biir rek la am ku mu téye ñu ni seetal naar bi am na ku mu téye de ñu ne ko kana ñu ne ko si Mourou Moussa Fall naar bi di ko gis nga kii xelam mas xel lu ndog bakkaar ñu ko naar waaye imam fokk moom ay naayib topp ci moom naar bi duggaat ci mbooloo mi di xool yàgg am ku mu téye ñu ne ko am na ku mu téye de waaye sa doom la si Moussa Fall la téye waat de mu ne ko kii moo kee ñoo yem rek waaw mu ne ko naar li ma nekkoon ba am ci ku ma imaam am ku ñu maamoon ci lay bi du ko bàyyi wallahi loolu de mën na am na Moustapha wal Mouhamed Abda Moustapha wal Mouhamed Abda kooku mi ngi bokk ci tàndax yi tàndax gi gu mag la moom itam moo doon ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa di ko laaj di ko ñaan juróom-ñaar fukki dërëm ci xaalisam ko da nga dégg na si ko itam waaye nett maanaam tur yi ak dëkk yi ak xeet yi moom man maa la ko mën a wax waaw Moustapha Mouhamed Abd bokk ci tàndax yi moom moo doon wax lee moo doon wax suñu tool bokk ba ma juróom-ñaar fukki dërëm moom koy ñëwee rek suñu ñëwaat ko ci Cheikh Ibra
ni ko dama ni ko mu jox la juróom-ñaar fukki dërëm na ko dégg nattali xam nga bu ñëwee nag daal ni ko nañ wàllu si Yaaram Mbay mu ne Yaaram bu tëb loolu ñu xam waxtu maanaam montar bu ko ñëw mu ne ko toogal di ko xool waxtu daan rek joxal ma ko juróom-ñaar fukki dërëm dama bëgg naar bi xam ni ki yéenee bokk nañu daan yéenee moom yéenee ci man bokk nañu daan yéenee ci ñoom dama bëgg naar bi xam ko xam nga ci la koy joxe nag ba xaaral ba naar bi waaw ma xam naa bu fekkee doomi Sëñ Tuubaa yi ci mel ne comme ñëw nga ci Sëñ Fallou léegi diggante ma Cheikh Ibrahima ndax moom du ko bëgg am na mag mu wax ne ma sax su ko masaan a gis Sëñ Bamba jël ne laagi delloo si néegum ndeyam a bëggoon gum ko bëggoon lool sax ak ni mu jàppale Sëñ Mourou Sa Mbacke itam ñëw nga ci diggante am lu mel ne nga sum raay maag wala soldat seeg yooyu ñëw jàppoo ci woon len waaw lu ci ne rek Cheikh moom lu ma nga ca waaw moom lu baax lu ne ma nga ca rek waaw soldat sa gis nga moo joxe sëñ Falilu Fall muy taaw maanaam lu baax lu ne wala lu sëñ bi waat lu ne moo ci jiitu moo ci man ak fànn yëpp nag muy waaw ñoom ñoo xam ne xew doomu sëñ Tuubaa yi ñoom bokkuñ ci ñoom xam ne xew waaw sëñ Abdou Khadre nii sax moom la tuddee ak bëri positif ak bëri positif waaw boo ko tuddee waaw ak bëri positif ak bëri positif déet ñoom ñëpp ñoo xam ne xew xam nga man naa wax ni Cheikh Ibra sëñ Bassirou ak sëñ Saliou sëñ Bassirou sax moom gént rek la waaye sëñ Saliou nag ci saayir moom laa ci daan moom ci dimbali ndax boo gisee ma tudd ko juróom-ñeenti doom Cheikh Ibra te naa ko ñeent yu jigéen ak juróom ñu góor man sama waa ko Cheikh Fall lañ tuddee waaw bëgg rek Alaaji Baara mas na ma laaj ni ma lu tax nga tuddee Cheikh Fall sama kër yëpp ma ne ko damay lambatu lu baax rek mu ne ma déedéet lambatu woo ndax koy lambatu fu ñu da nga fay dugal sa loxo waaye ku def ne benn bërëb rek dugg fa loxo dina ko fa jëlee am na loo fa daj naa ko daju ma daal dañ ko bëgg rek mu ne ma déedéet waaw waaye bëgg rek ndax man Cheikh Ibra benn yoon laa ko mos a gis ci gént benn yoon mu sol yi plan yoo xam ne rafet na lool rafet lool wax ne di ñëw ma sama xel ni man de kii dégg naa ku bëggoon laa ilaha illallah mu koy waxtaan ci gént gi di ko baamtu mooy wax ba ak si man waaye nag waxuma dara. ci gént gi mi ngi ko doon dégg. ci biir gént gi war na la ne dégg na li ngay si kat. waaw wax na ba si man taxaw di ma xool waaye waxuma dara waaye taxaw na ab diir di mel ne ku may déglu ba moom diir mu la ñu waroon ba dem ma yow am teg ci ñetti fan gis sëñ Bassirou ci gént mun ma xam nga Cheikh Fall ma ne ko déedéet. mun ma waaye bëgg nga ko ma ne waaw bëgg naa ko de muy mën a gis nga kooku ku ñuy gëm la ku ñuy bëgg la waaw ñu ci gént ñetti yoon gis nga kooku ku ñuy gëm la ku ñuy bëgg la ku ñuy gëm la ku ñuy bëgg la bu mu ñetti yoon waaw ci gént ba yeewoo nag boo gisee ñu koy tuddee ma ne man daal ñetti yooyu Cheikh Fall sëñ Bassirou ci Cheikh Fall maa ngi ñaan yàlla ñetti doom yu góor ku ne ma tudd la Cheikh Ibra loolu kat moo indi tur yi bu ma mooy ñetti yu góor nag ma ne léegi nag naa ko sant ñu mu ko defee ma ñëw wax ko si Muntaxa ni ko man dina bëgg sant Cheikh Fall muy ma waaw moom de moom la ñu war a sant ndax mu ma néeg bi ki ci bëgg dugg te xam fu buntu ba nekk ka ko war buntu bu mën caa dugg kooku la war a sant te Cheikh Fall moom wane buntu bi ñu dugg ci néeg bi ba jëriñ ci si Muntaxa loolu ma wax moom wax loolu dama Cheikh Fall la ñu war a sant ndax mu ne ma néeg bi ki ci bëgg a dugg te xam fu buntu ba ne ka ko war buntu bu mën caa dugg war na koo sant te moo kooku mooy Cheikh Ibra ma laaj nag foofu laa jógee ñu wax ko suñu Saliou ñu ko doon bëgg a sant Cheikh Fall waaw sama baay Ibrahima ma ne ko waaw sama baay Ibrahima ma ne ko waaw mu ne ko waaw mu ne ma kooku de lu koy defal maa ci war a jiitu sëñ Saliou loolu jox na ma juróom-ñaar fukki junni
jox ma saako café jox ma ñaari saako suukar jox ma ñaari keesi warga xeeti fruits yi banana ak pomme ak orange la bu ci dox ci fukki kees ak ñaar yaa ma tàmbalee ko bis bi jox ma nag woo xam ni 275 kilos doon peese waaw li ma danaa bu subaa danaa yebal ci waa kër gi ñëw fa ki la yebal la ñeent mel ni ko man de mbàkk Cheikh Rafal dama ko bëgg rek waaye xamu ci moom dara de mu ne ma waaw yaa ngi ñëpp ci yem di kenn xamul ci moom dara. wax loolu sëñ Seck. waaw mu ne ma kenn xamul ci moom dara waaw ba yàgg ma ne waaw xanaa sëriñam wala baamtu na ko lu yàgg xanaa sëriñam su baamtu na xanaa sëriñam mu ne ma waaye xam nga ambulance ma ne ko ambulance oto yi mu ne ma waaw ma ne ko oto yi de xam naa leen mu ne kon xam nga sama baay Ibrahima ma ne ko ma dem Mbàkke moo soxla wax ji gën maa leer. kon loolu yow la ko waxoon. man day waxal. loolu la waxoon kon baat boobu. waaw xam nga nit ñi bët yi ma tayal sa wax parce que da ngay wax ñu yàq say wax wala ñu dëkkale ko feneen wala ñu yooyu yëpp man maa ngi toog toog te ku ko dëkk ci man mel ko nettali waaye boo demee neen la ñu koy waxee ñoom. waaw xam nga maanaam xam-xam diw nee na da koy bareel di ko barkeel waaye ñooñu ñu suñu sax ni dégg na ci diw wala yooyu xam nga moo tax wax ji léegi dafa neexut sama wax man bëggatuma koy da ngay kilifa te ñaan waaye dañuy yàq wax yi daal. waaw te loolu man mii la ko doon wax. waaw mii la ko doon wax loolu man mii la ko wax. ku ko dégg naa la ko wax. waaye gis nga waxkat yi bu ñu ko see jël rek ñoom. mu tax man bëgguma sax man sawatuma wax léegi. waaw waaye man mii foo ko déggee de kooku boo ko laajee bu ragul yàlla man maa ci man la ko déggee wala sama bànn la ko déggee waaw nit ñi nag ragal duñu yàlla moo tax waaw léegi nag mu ni ma ambulance yooyu bu gisee man la boo ko xam ne xam nga sama baay Ibrahima ambulance du taxaw ci forage bu tàkk wala sens interdit te benn policier wala gendarme ñëw ko taxawal ndax dañ jàll ndax sa waa kon la mu ni ma sama baay Ibrahima noonu loolu c'est ça ci la ku ko dégg man mii ko dégg maa la ko wax man mii la ko wax. waaw man mii la ko wax. waaw man mii la ko wax. ambulance mooy Cheikh Rafal. waaw kenn du taxaw moom forage bi takk naag wala déet day dem kenn du ko téye. kon xanaa mooy li ko sax maama yi wax na ko xadan yëkkoonu kal barax. mooy loolu rek amul sens interdit ci yàlla. du ku ñuy déedéet du ku ñuy baare amul sens interdit moom déedéet. c'est que boo gisee maa la ni la moom li nga dama la tàmbali la clavier yi ngay dégg ak yooyu ak li nga teg yi sama sàmba nee na am na mbooloo mu ñu ci siñ bi ñu ko Ibra Fall mii la nekk këram ëpp na mais mu ne dafa yor lépp ñeenti soxna ñu ne ko waaye kër gi lépp ay jigéen la nga am ay ñeenti soxna kër gi lépp ay jigéen ne sami neen wooleel ma ko ñu woo ko mu ne ko ñii kat ne sa kër gi la fa ne ëpp na mu bëggoon xam lim ba ñaata la Cheikh de ko man de lim ba xaw ma ko waaye xam naa am naa taale bu ko xam de si mu ne kon ba nga woo ma sa taale boobu ko xam man laaj ko mu ne ko ñëw ma si ma Samba Ndiaye. bi mu ñëwee mu ne ko sëñ bi kat ne kër gi la fa ne ëpp na te nee na moom xamul lim ba te xam nga ko yow mu ne ko kër gi da ñett rek fa ne sëñ bi ne ko ñii ne ma kër gi lépp jigéen mu ne ko man mi xam li xew gis nga li ma la wax man mi xam li xew ñett laa fa gis nga xam li xew jafe na waaw nee ko tontu sëñ bi ne ko man mi xam li xew ñett laa fa gis mu ne ko ñett yi na mu demee mu ne ko jaamu yàlla ak gor suy liggéey yàlla ak gàllankoor boo xam ne amatul buur bu koy ma sakku si barke ñi rek nga day ci kër ga de sëñ bi ne ko bu dee bu dee junni it baax na waaw kon ma xam nga li may wax nga xam ne xew waaw te loolu boobu ñu ne ko doon wax kon laaj ko gi ay taalibe la ñu waaye dafa leen jaaxal. mu ne ko bu doon junni sax bu dee loolu bu dee junni it baax na waaw ñu ne ko ñett kër ga li muy bari nit jigéen ñett ñi dafa daje jaamu yàlla ak góor suy liggéey yàlla ak gàllankoor boo xam ne amatul buur bu koy ma sokk si barke ñi rek nga day ci kër ga de. waaw mu ne ko bu dee junni it baax na xam na borom daal moot yi dafa am ku ne ko man de ma ne ñu ma juróomi soxna mu ne ko xanaa xamuloo ne loolu yoon da koy tere mu ne ko man la ma déwénti yoon man maa ngi ci penc mi egg si naa jëmatuma fenn mu ne ko ak yow dégg nga mbir ma waaw. kon murid day daj daal. bon sharia sëñ bi
yàlla moom ndigalam des koy def rek waaye mbir mi du foofu déedéet du foofu Cheikh Ibra dafay loo xam ni dafay koo xam ni mbiram dafa jéggi téere yeeg borom téere yi ni ko waxee du newul foofu newul ci téere yeeg yi te wax naa li la gànnaar boo xamee gànnaar naar ak wolof bokkuñu tey boo fa demoon dem fu ñuy wax tuntu moxsin fu ñuy wax jaraar ak fu ñuy wax waaw xam sax waaye fi ñuy wax maxta mu laana yooyu ay bërëb la yoo xam ne Cheikh Ibra def na fa ay mbir yoo xam ne bokk na ci li tax naar yi bàyyi ko xel ndax naar ak wolof bokkuñu waaye nag bu ñu gisee it nag ñoom nangu xam nga wolof dana gis sax rëy tax ak bëgg daraja xam ne sëñ Tuubaa bi ñëpp xam ne ko kenn yëmul ak kenn te teewal ñu ngi fekk lu fa nekk ñëpp di woote waaye te xam nañuy dëgg ji moo fi wolof moo mel noonu loolu nag nit ku wax du ko def ñoom ak ni ñu mën a toll bu ñu gisee lu njëriñ nangu ñoom wolof nag nit ku ñu def loolu moom waaye xam ne sëñ Tuubaa bi ñëpp a xam ne yëmul ak kenn waaw mais nag nit ku ñuul moom waaye su ma doon gàttal ci wax ñetti dëkk yi ma limal bu ci nekk waaye day Ibrahima boo fa gis Cheikh Fall lañ ko tuddee Ibrahima boo fa gis rek Cheikh Fall lañ ko tuddee ci gànnaar waaw bari na fa lool waaw mag la ñu nag ñeneen ñi si bari sax dëkk fi ñun ñuy weex ñi dañuy tuddee Cheikh Fall moom naar yi ñetti dëkk yi ma la wax yëpp na Ibrahima boo fa gis Cheikh Fall lañ ko tuddee waaye te it te bu jëlee it sama ba ko waral waaw léegi nag kon Cheikh wër na àdduna képp Cheikh Ibra léegi kon boo gën doo ko xam mo c'est que xam nga li ngi ci dégg nii da koy wax daf si am loo xam ne dee su ko wax ay xew-xew ay xanaa dégg nga ci net yi ñun la sëñ Ablaye Fall Ndar radiyallaahu anhu waajuram ko faatu wala ba noppi seen dool dekkal ko ñu dog ko jox waaw loolu da ko def gànnaar ba tey seen li mu fa dekkal dafa bëri waaw bëri na rab na ci bintu wax si googu li tax ñu tuddi koy doom dafa jaar ci armeel dégg fa liir buy jooy ci biir bàmmeel bi mu ñëw muñ leen waaw man de rab na ameel boo xam ne bii man ne yàggul borom yàggul la faatu waaye lii nga tey jooy xanaa jigéen la ñu ne kooku di diwa marabta mënta siibata loolu tudd mënta siibata doomu siibata dafa toll woon ci am doom faatu mu ne waaye doom ji mi ngi doom jaa ngi jooy ci bàmmeel bi dégg naa ko ñu ne ko kooku ay bisam tey mooy dal si tey ji mu ne waaw waaye doom jaa ngi dund dégg naa ne bàmmeel ba mooy ci bàmmeel ba dem leen dindi ko doom jaa ngi dund ñu dem fekk ko lu mel noonu waaw kooke ñu ngi ko tuddee xaana yaakaar naa juróom-ñetti fukki at ak benn la am doo ko faatu yàggul loolu sax waaw waaye boo juru kooke kooku mu ci teg ku mu ci teg am na fa ñett ñu teg ku ne Cheikh Fall la tuddee ay mbokkam am na ci ñeent ñu ko tuddee Cheikh Fall doom maanaam xam ne tur yi bu ne sabab la xam nga ku ñu foog ci bàmmeel juróom-ñetti fan maanaam doom daa ngay jooy nañu ko jëriñ loolu sëñ bi noppee mënu ko dégg bëti mënu ko gis. man nag yaakaaroon naa ne ñoom man nag ba ma fay laata dem sax yoon wooye damay yaakaaroon si ñoom xamuñu sa. xamuñu ko sax laa yaakaaroon. amul ku ko xamut amul xanaa ku amul cër waaw waaye dama la wax ne ku am cër ci yàlla waaw xam na si xibaar ñi sëñ même Sénégal gi ñu ko fi xam ñu am cër lañ doomu sëñ Tuubaa ñooñu fa la cër yam wala ñu ma la tudd ñu ma tudd ñëpp. gis nga li ma wax ci sëñ jéeri waa daal moomu. sëñ jéeri waa daal suuf sëñ jéeri. Cheikh Fall sax dikk na fa
ak meloom boowee sooy sagaram yooyu lu yàgg la bu ñëw tëdd ci penc ma am ko soxna si mu ne ma ne soxna si bëgg naa ne may ma ko de. ku wax loolu Cheikh Ibrahima. waaw melo bi boobu day na waar. ñu ne mu ne nga ne ko sooy sagar ci penc ma. nga ne ko sooy sagar ci penc ma. nee na bëgg na soxna si ba mel nag dëkk bi lépp di ko communiqué nag soxna si Diagne ñu naan ba léegi nag penc ba ne bëgg na soxna si. di ko wax ba mu siiw ci dëkk bi bu sëñ Jéeri dégg ko sëñ Jéeri waa bàyyi soxna soos ne ko ndax su ma la diglee da nga ko def ñu ko su ko moom diglee ma def ko ñu ko gan ko ci penc ma te booba sëñ Jéeri gisu ko de waaw gis na ko ci baatin kookee ñu wax ci penc ma may ko sa doom ji ñu ko sugu man day maanaam doomi na ngaayam day nga ñu ko wutoon ba ajjuma ji ñëw lañu ko bëggoon maye mu ni ko yaa su ma diglee nga def ko mu ni ko mu ni ko digal naa la ko def ko naa ko may naa ko suñ jëy di ko bëgg see ma digal la ko mooy damaa gis ñaari gune yu góor te doge ca kan nga dugg ci soxna si ñaar yooyu la ci seen xalaat muy sëñ Mortalla Fall ak suñu Aliou Fall Mbawar ñu nekk benn waa ji sama fan jot kon ma nga xam ni maanaam pour ni ma la wax ni la sëñ ba nitu caaxaan nitu ordinaire mënu ko xam déedéet si ba dina ko mën a xam ba ci mënu koo gis dina mënu ko tuddee ña xam te am wilaay bu wér am ak baatin gis nga si Samba Diarra sa way bokk am nga xasida googu waaw. buntu kër yëpp dañ la ba mu def sa buntu kër. déedéet. am na loolu ko def am na foofu sax boo ko demee ñu ne du fii ba mu des yow. déedéet kooku xam nga suñu mbokk bu soo wax naa la ne la. dafay ñëw fekk suñ bi toogee na woowee rek def nii loo xam ne daan na ko toogee naan ayib dafa de gërëm naa ko di ko baamtu ayib dafa de gërëm naa ko boobu yàgg mu ne ko man de Mbàkke moo sañ nga wax ma li mu def ba gërëm ko wax ma ko ndax ma def ko ndax nga gërëm ma mais ko dafa ma teg fa ma sama borom teg dafa ma teg fa ma sama borom teg waaw loolu itam nag moom fu mu egg. loolu Cheikh rek ko xam. déedéet moom Cheikh jëkku fi am na ko jël gi sëñ bi waaye nag dafa def ko kenn defut. waaw loolu moo tax sëñ bi itam nag sëñ bi waxuma la may geeg ñi ko su borom def ak liggéey beeg waaye as gor la su goree waaw kii def teg na ko foo xam ne ak def na ko defal na ko loo xam ne gisu ko ci kenn mënu ko ñàkk defal li mu ko defal loolu rek foofu rek la ndax mbir mi Cheikh moom daa boole lépp moom jàng na téere yi ba jaaxal leen alim la abid la xaafis la wala du ko rek di murid saadix bi tigaay suñu Aliou Cheikh da koy yéene ndaw ni ndaw la boo demee nga ne ma Cheikh Rafal damaa bëgg nekk murid saadix xoolal ma ko wax ma nan lay def ba nekk murid saadix waaw Cheikh Rafal ni daal boo demee ne ko mënut a nekk murid saadix de ne ko mënu koo doon de mu ne ko Cheikh Rafal nee na mënoo nekk murid saadix mu ne ko li ma laaj lu tax mënu ma koo nekk ndaw dikkaay ne ko nee na lu tax mënut a nekk murid saadix mu ne ko dafa jàng moo tax dafa jàng te ku jàng du nekk murid saadix mu ñëwaat ni ko nee na ngaa jàng de te ku jàng mënut a nekk murid saadix mu ne ko waaw dama rek wan xam naa ni moom xam naa noonu laay def ba nekk murid saadix ndaw la dikkaat ni ko moom day nee na daal li gu wóor mooy xam nga yow fi muy def ba nekk murid saadix Cheikh Rafal ne ndaw la dama la ko bañ a wax sab dënn rëcc ñu ne ko man lu ci sama dënn rëcc man dañu maa yéene rek man kay sama dënn du kenn nag dañu maa yéene rek man mu ne ko boo demee ne ko Cheikh Rafal nee na nga bàyyi yàlla loolu ne ko nga ni mu ne waxoon naa la nga may sa dënn rëcc de xam nga ki jàng alxuraan rek xam nga ko bàyyi yàlla moo ko dégg ma xam la fu ne gars yi xamuñu ko ne ko ma ne ko na bàyyi yàlla bàyyi alxuraan bàyyi yeneen bi loolu nit mën na ko dégg te li mu ci jublu mooy dafa ne ko su bàyyee yow yëpp def ko Sëñ Tuubaa wane na ko yàlla mbaa la ko yonent Yàlla Muhammad defal na ko lislaamam boobu loolu jublu ci wax ko moo tax boo gisee ahlu suuf maanaam ahlu xaqiqa ak ahlu sharia mënuñu déggoo parce que ñu tugg sharia kese lay dafa ni ñu kee day fo ndax la muy def xamu ci dara nit waxee xëy itam jàppul kii sax ni tax xamuñu sax li xew ñoom mu tax sharia xaqiqa mënuñu déedéet bokkuñu déedéet
bokkuñu parce que seen tolluwaay yi bokkuñu bokkuñu tolluwaay la yoo xam ne ñee fa ñëpp moom mooy sa Moussa ak Xodar te Moussa nabiul mursal kee jaam la bu jàmm la gërëm waaye gis nga la ma xam kii xamu ko lu ma def yëpp da ko di see kii day yàq fekk day defar moo tax nitu sharia ak nitu xaqiqa bokkuñu la ñuy gis ñoom ak la ñuy kii bokkul ak bokkul foofu rek la Cheikh Fall waaw. bëggoon na ma xam ba tey itam yenn ci ay may yoo xam ne. maam Sëñ Tuubaa may na ko ci doo xam ni daal mag ñi dinañ ko nettali wala boog doomi Sëñ Tuubaa yi nettali yoo xam ne Sëñ Tuubaa may na ko daal ci ay may. desalu ko dara kay kay. daana ko nettali daana ko wax moom sëriñ bi wala mag ñi daan ko dégg bi sëriñ bi. déedéet sëñ bi yéen Fall gërëm naa ko ngërëm Sëñ Tuubaa la ñëpp di wuti. loolu fa la ma yem di ngërëm Sëñ Tuubaa seetlu ko rek koo fi doon gis ñooñu ñëpp ñu doon bëggoon ngërëm Sëñ Tuubaa rek waaw yéen Fall gërëm naa ko wax ko ay nit bindal ko jox ko loolu fa la ma yem. ngërëm Sëñ Tuubaa mooy ngërëmal yàlla ngërëm moo jafe ndax àjjana sax dinaa ci dugg te amul ngërëmal yàlla ngërëmal yàlla te am nga dugg àjjana nga dugg àjjana te amul ngërëmal yàlla ngërëm moom benn affaire la waaw li ñuy bëgg lu àdduna ak alaaxira koo fa gis ak ku mën a doon ak lu mu rëy rëy lu mu leen bëgg mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa moom nag am na ko kon xanaa fa la may tàmbalee fa la may yem li gis ay détails rek la waaye foofu moom fa la dégg nga boo xam ne la daf ma teg fa ma saa borom teg kon ma ko fa teg kon waaw ndax da ko wan boppam mu am ci nag mu jaale ko lu mu jaalul kenn waaw moom tax mu am ci lu kenn amut nga xam nga tey yoon yi day yaatu na bari na ko jiitu Sëñ Tuubaa waaye tey Sëñ Tuubaa Cheikh ba ngay dégg de kon loolu doy na ci may waaw Sëñ Tuubaa Cheikh Fall rek ngay dégg de waaw loolu sëñ bi ku ko am loolu ñu mu seexal ñaata lañu ci ay bokkam ak i jàmbur waaye kenn amu ci loolu Sëñ Tuubaa Cheikh Fall rek ndax ñoom ñaar kii dafa wane ni ëpp sëriñ ni man la war a mel kii wane ni ëpp taalib bi ni man la war a mel moom kii mooy sëriñ bi kii mooy taalib bi moom benn sëriñ la ak benn taalib bi Sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi si dafay taalib bi loolu kenn loolu fa lépp yam waaw dañu wax ni la ñu ko may ba julli wàcc waa këram bët du ci dal waaw waaw xanaa la Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad waxoon si Mawlana Aminta radiyallahu anhu ni ko yéen seen kër benn mañ rek la am mooy ndigal ko Sëñ Tuubaa gëstuwaat kenn defu ko amu leen gëneen bañ yéen waaw may Fall moom leneen waru ko wax naa ko si njëlbeen waxtaan yi te loolu Baay Faal lu ko def ndigal di gis ko Sëñ Tuubaa gëstuwaat kenn defu ko mais Baay Faal lu ko def amul leen gëneen bañ nag yéen leen di si leen waaw loolu may ma fa la may yem sëñ bi waaw sëñ bi da nga defee lislaam mi julli mi yàlla war ni mu wax ni moo loolu si ñu koy jaamu moo ci gën nga xam ne yonent bi bokk ba ca nga jaar waaw ki ko mën a bàyyi ci du ko wàññi dara loolu may mën na ko wax naa kay dañoo bëgg leen waaye may fan weesu loolu loolu dama war a am déedéet may moom foofu fa la may yem may yem kay wéram nga kay dara mënut ko kaayoo déedéet kenn mënut a weesu loolu waaw Sëñ Tuubaa itam bëggoon naa nu wax ci dafa man gis naa ci ñëpp sax laay wax liñ mel ci Sëñ Tuubaa yi nga xam ne am na ko ci mel ne Alaaji Baara waaw ak ñi nga xam doom na Sëñ Tuubaa waaye ji kii nga xam ne itam sa wasila di sa lépp mu taxaa waaw nga xam ne moom korog suñ seexu naam suñu Ibrahim nee na ma ba miraasum suñu réew itam daanaka jooyloo na ñëpp ndax nee na dégg naa ci làmmiñam moo foofu ne ndax xam ngeen lan mooy Baay Faal nee na Sëñ Fallu Fatikan moo ko ne korog xanaa Mbàkke nga leeral nga wax ma moom kon jaan bu motee nañ koy tuddee ñoo ko xanaa ñangur loolu mooy Baay Faal daana
Baye Fall muy ko judd si biir ci indawul bàkkaar. loolu sëñ Cheikh Ousmane suñu bëri nee na fekk naa comme yow nga xam da nga faral di def ay jotaay ak moom ndax di nga dégg yenn ci ay kàddoom ci loo xam ne da koy jëmale ci Cheikh Ibrahima Fall ndax xam naa ne moom. xam nga sëñ moom sax comme li ñuy def nii xëy na jotam sax may ko lu bare waaye nag foo nekkee ak moom ba gis ne xaw na am tuuti jot boo ko tuddee dara rek dana si wax loo xam ne ndax day bëgg na ko laaj maanaam jot gi ko maytul nag waaye si dafa waxtaan na ci ba tey ci li ma fekkee dafa na ci waxtaan ba tey dana ci itam di joxe ay tegtal maanaam léegi ko mooy maanaam day joxe ay exemple daal maanaam ci dara boo waxee tudd Cheikh Ibra ba keroog ñëw Dakaram googu ci jumaa ja ba muy tudd wàllu jaayante ak ñu baax ñi fi nekkoon dafa lay indi rek Cheikh Ibra Fall ni doy na moo joxe exemple waaw ci gëm ak fa ngëm nga toll woon ak bëgg ga teewal ay tegginam ak xam-xamam may ko mos a def lu ko sëñ bi yeddee loolu moo jafe waaw ndax bëgg dëgg bu àndal xam-xam bala mën naa bañ a jëriñu sax waaye fu bëgg toll rek xam-xam bi àll na ko ak teggin yi ba mosul def mu ko suñ tàggari muut waaw mas naa dégg muy nu Cheikh Ibra fi mu egg ak sëriñ bi amul ku fa egg ak sëriñ bi mas naa wax ni pays bi yàlla ba sax ku fa Cheikh Ibra ubbilul doo dugg loolu nag moom moo xam naa tolluwaay loolu moom moo ko xam maanaam tolluwaayam la waaye wax na loolu waaw mas naa dégg itam mu ni Cheikh Ibra am na yàqin ni ëllëg bu jegee moom bu ñu tuddee sëñ bi ñuy dëgg na si àndaar yi nee na bu jegee Cheikh bu jegee kenn dootul jóg doy na sëkk itam mos naa dégg aussi mën taxaw waaw dama doon jàpp sama xel waaye dañ ci di wax lu bëri di ko ndax masuma wax moom ci tur yi mu koy tuddee ak jigéen ñi ak yooyu li ma loolu dafa dëgg ak bëgg la waaye bëgg ku matu bëgg di moom tawfeex la ma jàpp ne am nga tawfeex ci moom ndax moom su fekkoon mu ni ma sëriñ Tuubaa ku mën a jox àqam la kon ma ni moom rek moo ko jox àqam moom Cheikh Ibra ku ñu mën a jox àqam la moom sëriñ bi kon dañu Cheikh Ibra rek ko jox àqam waaw dëgg la rek mu ni ma sëriñ bi rek kenn moo ko jox àqam waaw ndax mu ni ma sëriñ bi dafa mos a kii ci njaareem woote taalibe yi di leen jox ay xéewal nee na sëñ Modou Xari Lam ni sëriñ Tuubaa nun de war na noo fay naar bi xoromam nee na muy leen naar bi kenn mënu ko fay xoromam waaye da ngeen di gëm ni moo xorom rek waaw moo tax mu ne ma du ma ni sëriñ Tuubaa kenn mënu ko jox àqam waaye bu ko kenn mënoon ma xam ne Sëriñ Fall la jox na ko àqam waaw loolu dina ko wax bari waaw daan na wax ni kooru ngàtt ngi yi li tax mu bàyyi ko ci sëñ Basiru ak sëñ Fallu la nee na sëñ Basiru ko xam nga bu njëkk ba léegi am na léeg-léeg ñu yéene ci jumaa ji ni bés ëllëg de bés bu baax a woor la ko mën na nga ko woor mais ba léegi ñu koy def sëñ Fallu nag yéene lu ci jumaa ji ni ëllëg kat bés bu baax a woor la sëñ Basiru itam dégg ko daal di woor xëy woor su ma laajee nag nee na mu ñëw di ko saar si fekk sëñ Fallu ndekki nii ci ataaya ne ma ne ko man dañ dégg la ma déggoon bii dañu naa ko joxe moo taxoon ma xëy woor waaye dafa mel ni yaa ngi lekk mu ne ko waay man murid laa waay man murid laa Baay Faal laa suñu bés yi ne ma doog ci ataaya waaye murid laa Baay Faal laa mais ci la bàyyee woori ngàtt gi waaw si foofu sax bàyyi ko waaw kon li ma wax ni Cheikh Ibra Fall ñoo xam kenn ku ci yàlla def si dëgg la am tawfeex da nga fante na ci ndax suñu Muntaxa ñoo xam ne ci suñu bisu la tàmbalee tawfeex ji yàlla suñu bisu la tàmbalee ndax naa suñu bisu moom ci téeréem moom dafa ni kéemtaan mooy Cheikh Ibra Fall moom Cheikh Ibra Fall def kéemtaan
waaw ndax may yeeg jaar-jaar yeeg jëfin yeeg yooyu xeet yooyu waaw nga xam ni fa mu teg sëriñ bi na mu jàppee sëriñ bi ak na mu doon jëflanteeg moom loolu wéet na ci wét goo xam ne kenn fekku ci waaw wét goo xam ne kenn fekku ci loolu itam moom loolu moom taw fi xam la ak it nag li ma la wax nag moo ko sëñ bi daal ñoo xam ñu Cheikh Rafal ak sëñ Tuubaa ñoo xam ni ñu ànde ñoo xam fi ñu ànde ñoo xam li tax ñu ànd ndax julli jot na ba tàyyi sëñ bi wax di jóg lañ julli wax bu Cheikh Ibra kon am na lu tax saka nag ñëpp mënuñoo xam waaye ñi xam nañ ñi xamul itam nag ñëpp mënuñoo xam waaw waaye moom nañu ko jàpp si masax bi ci métti mooy Cheikh Ibra xam nga ñu bari ñuy def Cheikh Ibra du nit Cheikh Ibra du doon nit njaay du nit ku sell li nga gis ni nit Baay Faal ci bari sax doyoo noonu Baay Faal lu tilim du soli sagar du taxawaalu di sol di wër di kii yooyu yëpp di ko indi ci Baay Faal ba ko yàq Baay Faal waaye Cheikh Ibra Faal ku sell noonu la waaw ku ñetti woon la waaw ku bari woon xam-xam la te xam li muy def waaw gannaaw doog na suñu borom li tax suñu toile bi wala gànnaar ñëw Sénégal Cheikh Ibra Faal la ko dox ci diggante Karko tool bi ñuy wax Karko ak lu gis di simi boobu mooy Cheikh Ibra Faal moo ni ko bu fekkee boo gañee daa def këyit gu tax sama si bi des waat ci Sénégal naan yaa ngi gañe waaw loolu Cheikh Ibra moo ne si ñaan moo ko ñaanal boobu gañee bu gañee nag mu doon boo liggéey këyit googee dafa ñaar fii suñu ñëwaat fii waaw waaye ni ñu ko jàppee nii mel na ko daanaka boo xam ne bii da nga dégg ci des yi naan dafa yëg ci garab daanoog yooyu di fi dara loolu xanaa loolu ku jiwul loolu ëpp naa wax sax dégg nga lu xam nga daa ci dégg lu ne ci Fall moom dañ ciy wax bari na waaye ci bari nit ñi xamuñu li ñuy wax yooyu yëpp du dëgg di Fall man li ma ci xam wala sax boog ñu xam te liñ ci wax mooy ni mu la wax rek waaw gannaaw moom lu jiitu mu gisante ak Sëriñ Tuubaa xaw ma sax julli yi dina waaye daawul nelaw guddi gi di ay naafila loolu itam du wér la bi ko sa borom joxee ndigal la ne ko yow léegi man mi digle julli yow li mu la digal mooy nga dem ci Sëriñ Tuubaa ba gis ko nga liggéeyal ko loolu mooy bàyyiwul julli nga ne julli dafa baaxul wala déedéet waaye moom ndigal yàlla moo ko digalaat lii wax sëñ bi loolu moo tax man la sànq yàlla wax kenn dara loo waxi caaxaan nekk la waaw moom li ko yàlla digal mooy dama liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw moo wut ko ba gisee nga liggéeyal ko ah loolu nag loolu da nga ciy dégg waaye fekk na moom noo ko yàlla digal sëñ bi loolu moom mooy ndigalam ah li ci des nag maanaam commande moom doo ci dugg sax di ci xuus di ci wax ndax sëñ ma jëpp ne dama dikki sëñ bi rek mu ni ma safara nga muy dem ma ne ko safara lu may wut si fii ci yow mu ne ma dafa doon dénk si boppam de ndax nee na ma gis na ci man xeeti jëlbandi yoo xam ne yaakaar na ne ëllëg sax du am ko mu lakk bëggoon nag maa ñu ma ko séddee ma lakk leen suba mais ma ne ko loo war a séddee safara koo war a séddee safara mu ne jaaxal na ma kay waaye bu naa ko nag kuy digal si Ibra Faal di sédd naa la ko moo tax naar ba wax loolu waaw ku koy digal rek sédd naa la ko waaw bi tey àll ko azaban xol waaw loolu naar bi wax te kooku wax kooku naar ba aussi maa la ni moom maa ngi ni Cheikh Mouhamed Fadal la ko jur Cheikh Mouhamed Fadal mooy bàyyi Cheikh Sadbu da nga dégg Cheikh Sadbu waaye Cheikh Mouhamed Fadal mi bàyyam kenn gënu koon am na téeméeri doom ku xam ne ku newal yëng moom Cheikh Mouhamed Fadal moom téeméeri doom ku newal yëng waaw tudd na daanaka juróom benn weer benn bërëb fu mu tëdd dafa jóg ñu koy wax ne ko faju jël mu ñu man du ma faju sa borom dox soo dégg faju bi ko doom ji sonnalee nag mu jël loxoom tax ko ci gémmiñam ni ko xoolal loolu mooy ay dogati res mu ne ko yàlla dafa wax ak man te yàlla buy wax ak yow dana ci am cër yoo xam ne attanuñu wax ja
mu ne ko sama res moo dagg ci sama biir ba defi morso ndax lii da ko soobal na ko faj mu ko dee mu ne kon bàyyi leen ba du ma faju waaw te Cheikh Mouhamed Fadal faatu na génn na àdduna ba am ñetti at bu sama xam sa këram bu njëriñ mu di wàcc ci bàmmeelam toog waaw ba soxna si mu bàyyi woon avancé doom di sa saat bu waaw moo doon ne ko saat bu jëm sa saat bu jëm ah seeta loolu ku faatu di sa bàmmeel di ñëw sa kër di dem sa bàmmeel loolu cër li ba amaat si doom ba mu ëmbee nag soxna si xam nga boobu xelu ñaaw yeeg nit ñi rek ñoo ban commencé di ko wax naan diw mi ku toll ki ko yoroon di nit yàlla mu faatu waaye yow si ngay njaaloo ba am ëmb ni xamuñu li xew léegi nag ndek moom am na heure ci guddi mu ci lay ñëw bu demee bu ñu noddukat bi nodd fajar bu ñu bëgg kii rek mu génn dem léegi nag soxna si ne ko daal léegi dama bëgg nit ñi xam ne yaa fiy ñëw ndax matuma wax ji daal bare na samay mbokk itam ñi nga am la naq mu ne ko waaw mën nañu ko xam waaye buñ ko xamee nag te yaa fi mujj ñëw su la neexee mën naa fi ñëw ba faw waaye nag bu ñu ko xamee rek dootuma fi ñëw mu ne ko daal nañu ko xam mu ne ko kon baax na mu ñëw toog ak gëléem goo xam ne gëléem gi kenn xamuñ taar beeg ba ñu julli noddukat bi noonu ñu julli suba ba mu commencé leer ñu seen nag gëléem gi ci buntu kër soxna si te gëléem gi xamuñu ko fi xamuñ nit meloom ñu ne ah kon na soxna si kon li ñuy wax ci moom comme naa borom gëléem gii moo ko teg xam nga naar dañu dañ kump commencé nag doog nag bu jëm si xamee bi ba xam kii mooy kan waaye bi ñu ñëwee bu jub ko rek mu daal di génn moom tegu ci gëléem gi rek ñu yoo ko si mooy faadal ñu gisatuñu ko ñoo xam ne kon ci ñëw di jégalu soxna si di ko ba nga àq di pour wax ne la xam nga sëñ Tuubaa te ñii ñëpp kat motuñu maanaam seetuñu sax pëndub Sëriñ Tuubaa diggam ak boromam waaw da gis nga karaama yi ñooñu ñëpp motu seetuñu sax pëndub Sëriñ Tuubaa ci diggam ak boromam waaw mooy sëñ Masamba Diop ak ay mag nii leen ñu ne ko sa dëgg ak ñu baax ñi na mu demee mu leen ñu ngeen ci xam ñu ne ko xam nañu Cheikh Abdou Khadir Jilaani de xam nañu Cheikh Ahmad Tijaani xam nañu Abul Hasan Saazili xam nañu Maaruf al-Karaxi xam nañu Hasan al-Basri di ko limal bi ñu eggee dafa ne wal a'immatu indi ka sibyaanin walaw adrakani uwatul qaadi la rafaqani wala kuntu kay wala xalaat fii mu ne ñooñu ngeen di wax maa ngi jàpp ne gone yi fo ñooñu ngeen di wax ñu ngi mag ci wàllu gone yi fo waaw. uwatul qaadi yi mooy seen njiit bu ndaje woon mu nekk bokk sama surgi ma surgawu te li ma wax bu doon sama bakkan laa ko yàlla alamu fi saa si waaye day dëgg ci suñu borom kon sëriñ bi la kenn xamul lu mu doon ndax mënee su ko xam waaye nag Cheikh Ibra am na ci moom loo xam ne noonu laa ko mën a waxee loo xam ne itam tax na si fa itam mënee su la kenn mënta xam lu mu doon ndax wax naa ne la may moom mënta weesu lu toll ni julli nga mën koo bàyyi te wàññi wala dara wàññiwul suwaakat dara loolu fenn mën ko adduna tay xamul loolu kenn mën loolu kenn ñëmu ko mu saam ci adduna waaw. ci Cheikh Ibra dañ ko mu après te dootul amul ñaar it waaw amul ñaar it waaw kon Baye Fall ñooy gàncaxu sëriñ bi waaw nit nag boo koy attaqué la mu gën a rafetle ak li mu gën a baaxale te amoo ko da nga koy añaane si ci yoon ngay def moo tax ku jóg nga Baye Fall waaye lay lu suñu am dëgg amoo ko rek waaw loolu daal waaw loolu daal man tey yow da ngay waaj bu baax da ngay nit ku baax ndax bi ma wóor bi boobu guddi na waaye fan yii gis nga dëkk bi laa jóge lool sonn na te boobu léegi def taaraka la waaw dama xam ne ku déplacé wu bi jëmi Cheikh Ibra kon moo amee si defal dara man loolu nangol la waaye nag xam ne sonn naa lool xam naa itam xam naa kay tey waaye li nga bëggoon ñu tëjee ko rek mooy damaa xam ñun ñëpp dañoo xam sa diggante xasaayid bi waaw nga bëgg ko lool di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa am sa tool
ñu bëggoon rek loolu ci mën a baaxee rek boo xam ne dañ ko mën a dolli ko noonu ngir buñ demee gën a jàppaat fonkat waaye xasida yi yaakaar naa ne mooy liggéeyu sëriñ bi mooy jëfam moo dox diggam ak boromam moo dox diggam ak nga ji mbindéef mooy